jabaru Serigne Assane Lo ab yar kon nañ déglu bu baax a baax teewlu waxtaan wi mu mel ne dañuy jàll kilifa yi nga xam si ñoo fi jot a agsi Serigne Mamoun Mbacke teew na fi waa kër Serigne Omar Diop Mbacke teew nañ fi teewaay bu rafet lool ndax ñoom kat ku de xam na ne bañ commencé lii ba léegi at mu nekk ñoo koy ànd wax dëgg yàlla la nga xam ne si kóllëre nga xam ne seen maam ja boole woon na ko Serigne Touba boole woon na ko seen maam ja loola jàpp nañ ko bu baax a baax ba ñu koy doxal ñu ngi leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ndax wax dëgg yàlla teew nañ fi teewaay bu ràññi ko lool waa kër si Ibrahima Sarr Ndiaye itam teew nañ fi waa kër Cheikh Ibrahima Diop Mashari yu teew nañ fi waa kër Serigne Baara Ñang teew nañ fi waa kër Serigne Modou Lo ma jaxate teew nañ fi Serigne Massar Touré teew na fi doo ngay laxasaay yi muri saarix ma ñi nga xam ne si dañ doon tërbiye ci daara Cheikh Mouhamadou Moustapha ji ba ci Serigne Cheikh teew nañ fi section wilaya bu Touba teew nañ fi waa kër Serigne Souleymane Diagne teew nañ fi mu mel ne donga bi nga xam ne si dañoo wax ne dañ ko doon laajte Serigne Rahim Ndiaye moom si Ibra su nee na ma nga ca këram kon loolu leer na kon bala ñoo seet nag ñu ñaan ñu waa soowu gi ñu may ñu déglu bu baax a baax ñu jox Serigne Khadim mu àggale waxtaan wi. dëgg la kon ñu tàmbalee rek fi ñu yaman sukkandiku rek ci Matlabul Fawzayni muy téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi taali te mag ñi daan ko wax làkkub Tuubaa li borom bëgg lépp ñaan na ko ci waaye lim bañ ci dëkk bi lépp bëgg ku ko bañ le mi ngi ci biir téere bi fi ñu ci toll woon nag dafay point bu sensible boo xam ne démb ak bërki démb ci jamono yonent bi ba léegi bari ana lu yàqu ci diine ak ci ab société moo ko yàq muy njabar gu ñuul njabar goo xam ne ki koy def sukkandiwut ci alxuraan sukkandikuwut ci sunna xam-xam la boo xam ne ragal yàlla laltayu ko waaye contrairement ñeme yàlla moo ko laltay ñooñu mësuñoo dañ mukk nekk jumtukaayu saytaane buy gàllankoor ku jigéen ci yàlla xam ngeen ne point bii ñu mujj na waxtaane te muy phénomène boo xam ne ci at yu mujj yii lañ ko dégg ne commencé naa am loolu war naa jóge ñu bari kaw ndax donga laxasaay bi jóg di tarbiyewu li ciy cosaan mooy bu tarbiyewoo ba seexul murabbeem noppi ci moom bu delloo ña wuti woon àdduna wala ñu wuti woon ñeneen lu nekk danañu ko ñee ndax dana yóbbaale ci tawhiid akub yar akub teggiin akub njub loo xam ne ñam bàyyi woon gannaaw ñuy ay moroomam ñu wuti leneen yóbbaale wuñu ko waaye dana yóbbaale barke boo xam ne it lu mu dugg dana ko jàppandi ba lu ko rawan sax ci wàllu addunaam diir bu gàtt rek bu liggéeyee dana ko rattrapé loolu xam ngeen ko fii neex na ko waxe ndax kër gi moom kërug tarbiyewu la daanaka rek mag moo fi gis tey mu am ñeent fukki at ak jaar na ci daara tarbiye waaye rëccuwu ko ndax ba mu fiy jóge jëlee na fi barke bu ma sëkk jële fi ngërëm waaye lam wanan gannaaw dem tarbiyewu ba mu ca duggee muy sàkku tiraanga amee na ca loo xam ne ñeewut mel moromam loolu nag mooy cosaan te itam waxtu wam nekk ci biir tarbiye ga waxuma sax sëriñam seexul murabbeem di fa bàyyi seexul murabbeem di wuti leneen faneen waaye moom ci boppam képp sax ba mu nekk ci digg tarbiye ba daraan faj ay aajo xamees na ko yàggees naa dégg ci biir bamba ji ku am yitte ak problème bu rëy dajeeg donga tarbiyo talal ko say loxo mu ñaanal la rek ci barke ab liggéeyam yàlla faj ko kon nag bu ñu demee ba dégg matine ñooñu jóg di yàqal nit ñi kat yemuñu ci yàqal gi ci nit yi aada yi waaye gone yi jóg di yuut yàlla sax ña nga leen di kar naa leen kaay leen ñu defal leen loo xam ne la gaa yu baax ya daan amee ci tarbiya muy mën a naan ndox mu tàng mën a dóoru te doo ko yëg kaay leen ñu defal leen ak ndomba goo xam ne boo ko takkee mën ngaa dóoru ba bët set te doo ko yëg loola kat bu fekkee lu am la liggéeyu seytaane bu rëy la
bu jóg bëgg a gàttal ndaw ñi ndax yooyu yëpp kat daana am mu wér a wér waaye nag ci pas-pas ak sellal la nit daan dem ba àgg ci dëgëre bu mel noonu ak ngërëmal sëriñam waaye ba dara desul lu may taalibe bi nag doylootul sëriñam bi mu nekk ci kippaaram di ko tërbiwu di jóg di wuti nag ay xërëm yu koy jotale ca lam yaakaar ci kër sëriñam waa pas-pas daal day bëgg a manqué ba tax na loolu lu mat a toppatoo la ba xam ndax lu wér la wala déet ndax xoddiku ca ba nga lekk léegu naka noonu it buñ dellu si wet ci wër may dëkk bi itam Cheikh Sidil Mokhtar dolliku na ci ña ko jiitu woon ñëpp dégg ngeen xutba bi mu njëkk a def te jox ko Serigne Fallou moom si Abdou Khadir ci war may dëkk bi da ko def ci wàllu col yi ak waxiin yi ak defin yi col yi ci góor ñi col yi ci jigéen ñi ndax jigéen joo xam ne bu soloo boo dajee ak moom ci mbedd mi doo ko xàmmee ak jigéen ju nekk ci biir digg Ndakaaru wala ci biir Europe loolu dëppwut ak dëkk bi fii tey barab la boo xam ne royukaay la war a doon képp koo xam ne dafa am da nga fee dugg rek boo ñëwee war nga fee jële waxuma la sax sëriñ si fi nekk ak ñu baax ji di la wax waaye comportement comme ñi fi dëkk ci seenu col ak seenu waxin képp bind la war a doon boo xam ne boo ca demee war a soppi aw doxin ndax da nga fi jànge ci sa bët loo xam ne bàyyiwu ko sa kër kon nag wërta nekk foo xam ne da nga fi ñëw di gis loo xam ne da ngay am déception ngir jàppale Touba kenn ñemewu ko fi te nag bëkk démb li ñu suñu isaaxa mu sëriñ Mouhamadoul Bachir wax ci biir conférence bi ñu doon def ci màggal gi lu yaatu la nee na nu am watu leen droit deltu gannaaw ndax colloque bi ñu doon def boroom xam-xam bi bàyyikoon Syrie nga xam ne ñetti million ak juróom benn téeméer am na ko ci ay taalibe sayxu tariqa la xalif général la keroog nee na nun danoo jàppan ne bu ñëwee dañ leen di jàngal diine waaye bi ñëwee kët dañ fay jànge diine ndax nee na bi islam sosoo ba léegi li yàlla defal Sëriñ Touba ci Touba mës a gis kuñ ko defal ñu ne ko ah loolu wax leeral ko mu ne dëkk boo xam ne dem na ba nekk deuxième ville ci réew ma mu nekk te lépp lu sari al islamiyé di aaye donte état laïque lay ñu di ko fa aaye kenn ñemewu ko def jëhërën te dëkk ba juddoo ci islam mag ca islam ba tol noonu nee na loolu amul fenn ci adduna bi ndax ne Makkatal Mukarram li muy baax baax judduwut ci islam Madinatul Munawwara li muy baax baax Yasrib ba la tuddoon ay yëgoo te fa nekkan Rasulullahi moo fa dem soppi ko dëkkub islam waaye ne seen dëkk bii nag ci islam la juddu mag ba nekk deuxième ville ci biir réew mi te kenn ñemewu fee def jëhërën lu sari a bañ loolu tagg la woo xam ne wu rëy la woo xam ne tey loolu war a damoo la ndax nun rekk noo ko am taraf seen jaan yi waxam na lu mel noonu loolee nag dañ koy waddu dañ koy ñàkk ndax ñi taxaw pour ruur ko ba ku dégg loolu kat ñu ne la loolu kat ay wax la rek waaye boo doogan ci biir dëkk bi boo wëree tuuti rek gis fi lu wuute ak diine loolu war a moytandiku la loolu war a moytandiku la ci col yi moytandiku ci wax yi moytandiku ko ci jëf yi pour jàppale ko sëriñ bi boo gisee nag tey njabootu sëriñ Darou Assane tey jël mubaadara bu toll ni bii woote lii sëriñ Touba bi mu yaree ñeent fukki góor yàlla yooyu sëriñ Darou Assane bokk ba noppi dafa jàkkaarloo ak borom lu jiitu mu fiy jógee ne ko man ak góor yàlla yi ànd nag man di wut yàlla ba nga jox nu yàlla ku ànd nag man kenn ku nekk am ngërëmal yàlla tënku ci diine islam ak sunna rasulullah jamono kat ñi nu daan yàqal ak li daan yàqal diine du fi jóg ba mukk waaye dama bëgg rik waaye sunu borom wa ablana zuriyatan tudiimu al amala saali ay yaa xadiimu mag ku ànd nag man di liggéey na nga nu defal suñu gannaaw ay sët yoo xam ne bu ñu demee ba wan gannaaw liggéey bii fan tegan suñu tànk la ñuy teg seen tànk di bëgg lan daan bëgg di bañ lañu daan bañ dara luy xotti ormay diine duñ ko seetaan duñ ànd ak ku koy def waaye dañuy sàmm diine di sàmm ngor ba bañ ñuy fekki suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa taj tayidu sët yoo xam ne ñu sell ta set la ñuy doon ñoo xam ne koo ci jàkkaarloo royukaay lay doon ci jëfam ak jikkoom taj tayidu tujaddidu yoo xam ne day aar ndono liñ fi fekkan ba kenn du ko ruur du yàqu waaye duñ ci am kat taj tayidu mooy lépp luñ ca mën a dolli
ci lu koy rafetal ak lu koy taaral dañ koy def loolu moo andi màggal gii moo andi daayira bi mooy tëj tax yu di jë aar liñ fi fekkan ba du yàqu du wàññiku waaye lépp loo xam ne lu jamono laaj te luñ ci war a dolli lu koy taaral ñu dolli ko moo andi lii waaye nag bëgg a sàmmaat ndono loolu sàmmali Sëriñ Tuubaa dëkk bi moo waral ñu andi thème conférence bii tey ndax kenn ku ne bëkk démb wax naa ko bëkk démb bi may conclure Saliou Salaam nee naa bi ñuy wax man aju Xaadim Rasul ci tarbiya nee naa kenn ci ñi bokk ci njabootu Xaadim Rasul way juram bokk ci ñeent fukki góor yàlla yi Sëriñ Tuubaa njëkk a defar muy Sëriñ Daaru Asan Sëriñ Mbay Faaloo nee na Xaadim Rasul day suñ jàmbaar ja fam jaaran jaarale fa gaaye yombul de ku mën na def programme bu guddi gi tatajaafaa junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan sëñ Bay nee na loolu moo doon programme bu guddi gi mooy bu guddee ñu jël lépp jox ko seen borom gannaaw bu ñu defee farata ba noppi ñee ngay naafila ñee ngay wirdi ñee ngay jàng alxuraan waaye ne bëccëg ba nag wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna mooy bëccëg ba bu bëccëg bee rek gannaaw bu ñu defee jàmb yàlla ak farata ba noppi di liggéey te lépp lu ñu amee ci liggéey bi wala lépp lu leen nit jox ngir yàlla ñu dellawaat ko ci yàlla ak biddeef yi sëñ Bay nee na lii moo doon programme Xaadim Rasul kon nag tey bu fekkee ne tey dëkk bi tey lu mel noonu tey dañ ko war a sàmm kon bu njabootu sëñ Daaru Asan wootee ci bisu sëñ Daaru Asan tànn thème conférence boo xam ne pour sàmm ormay Touba la bokk pour gàttandoo ko ñaan googu Sëriñ Touba ñaanan ne nang ma may sët yoo xam ne dañuy sàmm leen fi bàyyi woon te yéen ngeen bokk ci sët yooyu kon loola dana nekk thème boo xam ne fa tabaarakallaahu ñëw na ci waxtoom kon njabootu sëñ Daaru Asan dañoo gis ne lépp lu Sëriñ Touba bëgg na ca sëñ Daaru Asan jiitoo woon ba am ca lam ca am ba mu bokk ci ñi nga xam ne Sëriñ Touba bind na ak xasiida tagg ko ca ne ko am nga ngërëmal yàlla am nga sama ngërëm te loola bariwut jasaaka yaa xillu fii daaree ni yaa asanu xayran bi jaa i la si min naji il asanu ba xasiida ga jeex Sëriñ Touba tarbiya la ba noppi jël ak xasiida sant la gërëm la ngërëm lu tol noonu loolu yombut kon nag loolee la ko mayen moo doonan lépp lu rekkan bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa mu bokk ca ña cee jiitu ca ña ko koy wutle ba mu am lépp lu Sëriñ Tuubaa bañ kenn du ko ca seen kenn du ca seen njabootam loolee ca lay yar ak njabootam ay xalifaam ba agsi ci kii fi nekk tey kon nag tey dëkk bi tey yàlla defal ko ci teraanga jiitam mu dëkke fii mu dëkke tey ci quartier bii tey ak quartier yi ko wër yëpp tey ak njabootam yi gàddaay jóge ci njàmbur ñëpp fekk si ko ci tey te ñëpp kenn ku ci nekk doon dund diine fa nga nekkan ñëw dolli ko tax nga dund fii kon tey nun njaboot gi ñoo war a jiitu ci ñuy aar dëkk bi ci ñi nga xam ne dañoo ñëw nag te bokku ñoom ñëpp la leen fi yëkkati bëgg a taxaw yàq liñ fi doon wut si yàqal ñi nga xam ne ñooy seeni njaboot kenn jiitu waru leen cee jiitu kon loolu moo waral ñu tànn thème bii war cee taxaw bu baax a baax nag te kaw taxawin bi mooy ni ma doon wax rek la yoon alxuraan leeral na ko mooy kenn ku ne daal fexeel ba yii nga xam ne mooy col gi sa doom bu jigéen du génn mukk wala sa soxna wala kenn ku jigéen ku bàyyi ko sa kër wala ku góor génn ñu naan xanaa kii dëkku Tuubaa xanaa gan la bi na kenn ku nekk fexe ba loolu bu mu dal ci sa njaboot ci wàllu col gi yiy xotti war may dëkk bi tañ wax ko tamit am ci làmb yi di am ci bu mat amee di am ci biir politique bi na kenn ku nekk fexe ba sa njabootu bopp moo xam say doom la moo xam say soxla mooy say taalibe yi ànd ak yow di wut yàlla lenn luy xotti ormay dëkk bi du bàyyi koo ci sa njabootu bopp googu ndax yonent bi moo ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga te bu yemal xiyaamee dañ la laaj ñi ngay jaboote woon nag nga leen sàmme ku fexe nag bay ña nga jaboote sàmm nga leen ba ruuraluñ kenn rek yow wàcc nga loolu mooy li nga xam ne mooy li jaadu ci ñu war koo def te lii ma waxan ci gannaaw ñu bàyyi ko xel dëkk bi war nañoo jug nag te loolu ñoo ko mën a combattre man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi dëkk bi ba léegi yàlla def na fi ay góor yàlla yoo xam ne tey lañ mën a démb tey lañ ko gën a man képp ku am yitte ju la jaaxal ba mënoo ci dara boo sukkee fi ñoom dañ la ñaanal ci yàlla ak barkeb seeni maam la nga bëgg lépp nga am ko
loola dëppoo ak alxuraan ak sunna. ñi nga xam ne nag laneen lañ fi indi loo xam ne day yàq diine di yàq pas-pas di féewale ay bokk di tas kër ñooñu ñu moytandiku leen. kenn ku ci nekk na ciy waxtaan ak njabootam, kenn ku nekk nay géew ak njabootam di leen bàyyiloo xel ñooñu wàll si ci dëkk bi te alal andi leen ñu bëgg a yàq dëkk bi. jabar yooyu borom jabar yu ñuul yi jóge ay Burkina Faso ak i Nigéria ñi ngi bëgg a yàq dëkk bi. kër yi amatuñu jàmm, lu ngeen fi dégg ci naka sudul noonu ci lu fi daawut am ñoo ko fi indi. yooyu yëpp nag ay taxawaay yu bat sëkk lañ ci war a taxaw. lu ko may rek adduna mën naa tukki, ndax la daan yàqal mag ñi ba léegi laxasaayu nañ. kon nag buñ ci bëggee mucc il faut ñu taxaw laxasaayu bu ma sëkk xeex loolu. yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo ci liñ doon tënk. li ci des incha allah kilifa yi danañ ko mattali. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Khadim mu mel ne waxtaan bi ni ñu ko doon sàkkoo amee nañ ko lu kawe suñu njort, ndax lépp lim fi wax teg na ko ci xam-xam. mu mel ne képp ko xam si yaa ngi doon déglu di taataan sab xel ak sab xol da nga fi dégg loo xam si da nga ci mën a jariñ, ndax lépp lu sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi rek ak lépp lu mu fi doon bañ leeral na ko. kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di jaar suñu borom guddal sa fan loolu yokk sa xam-xam ba li ngay yéen a liggéey Serigne Touba lépp suñu borom may la kàttan nga ko liggéey di barke Cheikh Darou Hassane. mu mel ne ba tey itam bokk na ñi fi teew Cheikh Mamadou Khadim Mbacke ibnu Serigne Sidi Abdoul Ahad, njabootu Serigne Madiba Sylla teew nañ fi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. mu mel ne kon ñi ngi soññi membre yi nga xam si dañoo bokki daayira mi nanu baaxil Khadim ñu fonkaat daayira bu baax a baax te jàppaat ko, ndax ni ma ko waxee que daayira bi léegi yëmutut ci sëtaat kese waaye daa dajale mboolem sët boo xam si bokk ak Serigne Assane rek. kon bala ñoo sori ñu jox kàddu gi ki nga xam si mooy yor kàddu kilifa gi Serigne Cheikh Fassili Ndiaye muy Serigne Ibrahima. Serigne bismillah. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ما دام ملك الله ورضي الله عن شيخنا حبيب رسول الله ومن أحبه وتأخر في الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki tamit yi Serigne Cheikh Fassili Ndiaye ci woon moo leen di nuyu. nuyoo bi nag ñu ko ànd ak rakkam yëpp ak doom yi ak taalibe kër gi yëpp di jël nuyoo ak siyaare ak ñaan di ko jëmale ci suñuy kilifa tàmbalee ko ci Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Amin Bara ibnu Cheikh Al Khadim radiyallahu anhuma nga xam ni moom la sun borom dogal tey muy Serigne Touba ci kanam taalibe yi murid yëpp yal na yàlla yàggal ko fi te may ko wér te may ko mu yëkkati yéege liggéeyu maamam bi liggéeyu way juróom yi ko fi jiitu woon ba àggale ko fu musta àgg te ànd ko moom ak mbooleem njabootu Seexul Xadim gi. sëriñ bi dellu di jël nuyoo ak ziyaara di ko jëme ci Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moom itam moo fi Cheikh Mouhamadul Moustapha moom itam yal na yàlla yàggal ko ci sun kanam ak njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp moom itam ba liggéeyu Cheikh Mouhamadul Moustapha bii mu fi bàyyi woon gannaaw sëriñ bi moom itam mu àggale ko fu kawe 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 foo xam ne mosu faa àgg te yal nañ ko ànd ak moom. kon gannaaw loolu sëriñ bi mi ngi jëmale it nuyoo ak siyaare ci mbooleem natt ngoom yi nga xam ni seeni maam wala seeni wayjur dañoo àndoon ak Seexal Xadim ci toolu lislaam bii nga xam ni gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom bi mu agsee moom la suñ boroom def muy jëwriñ ji ci gannaaw bam doonee jaamu yàlla bu raxul dara moom Seexal Xadim ci wéetal yàlla ak doyloo ko ak wakkilu ci moom ak gëm ko jaamu ko
loolu it mu ànd te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ci tool boobu man ci lu kenn mënul mu jaral ko lu jëralul kenn mu def ci lu ci kenn sa def ba ñoom ñaar ñoom ñu doyloo ko ca tool bi dénk ko def ko muy jëwriñ ji muy Abdullahi wa Xaadimu Rasul kon mboolem natta ngay maamam ak ngay jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaar googu sëriñ bi moom itam mu ngi gënale nuyoo ak siyaare ak war ma ci ñoom di ñaan ñun ñëpp nag ndono loolu fi ngay jigéen maam yi bàyyi ñu mën koo gën a yëkkati mu gën a kawe bu baax a baax a baax te yëkkati boobu suñu borom saxal ko ci mënu fiy wóotu di doom yeeg sëñ yi ilaa yawmil qiyaama yàlla suñu borom def ko ci loolu bi sëñ bi kon mu dikk ci jotaay bi di sant nañ mbooleem ñu fi teew waaye ba lay jëm ci ñu fi teew ki nga xam ni moom mu toogoon jotaay bi di sëriñ Xaadim Silla te moom itam sax mu bokk ci ñooñu mu wax mi nga xam ni noo bokk ndonali rek maam la bokkoon nekk ci keppaaru sëriñ bi waaye ni ma koy waxee di ko faral di wax te fan yii ci liggéeyal sëriñ bi sëñ Maxtaar junj na ko mënta ñàkk ci murit ndax bu fekkoon ni yoonu murit jaayante bu jaayante amee dañuy tudd ay ponk yooyu mën a tax jaayante gi taxaw ni ki nga xamee ni bi nit ki tuddee baati seede yi dafa am ay ponk yoo xam ne mooy tax loolee mu wax sax ci kaw mu di ko jëfe bu ko jëful day mel ni waxi kese rek la waaye ashariatul islamiya du ko nangul lam wax te loolu di li jiitu te ma di ko faral di wax ni kon jaayante it bu amee faw mu liggéey day taxawaayu julli ni julli taxawee ci shariatul islamiya ñu ne liggéeyal sëriñ bi taxawee ci nëbët bi jaayantee sëriñ bi gannaaw bi jaayantee ba noppi su ma ngoon a liggéeyal sëriñ bi dara kooka waxi kese la doon naa wax fu ma sukkandikoo loolu te mooy wax ji sëriñ bi wax ni ñeent ñi aju ci moom kii mooy kiy jaamu yàlla di ko liggéeyal day jawale dem àjjana kooku kenn du ko seetal dara bi xayri xisaab ki nga xam ni